waaye nag ñu fàttaliwaat leen ko rek ne leen comme suñu projet ñun dafa di projet bu inclusif boo xam ne Sénégalais yëpp la jublu te ñu jàpp ni mbirum daara ak mbirum diine lu am solo la, pàcc bu am solo la ci réew mi, moo tax ñu koy taxawal fas yéene ci mu doon laboratoire boo xam dañ ci xalaat lépp luy suuxat diine ak lépp luy articuler relation yi diggante état ak diine ji, parce que donte laïcité la ñu woote waaye nag ñaari réalité yi ne ci dëkk bi la te benn mënul dem bàyyi moroomam ca gannaaw. li ko firndeel mooy lii bu amee rek képp koo xam ne acteur politique nga wala ngay acteur étatique ñi nga sol sa daal la ñëw fii, noonu lañ koy defee bu amee feneen. kon ñu dalal seen xelit ci message bi di fàttaliwaat ni dégg nañ ko bu baax a baax, waaye liñ ci bëgg a yokk ci lu gàtt rek li ngeen wax dafa am solo, mooy ñun dañoo andi projet politique ñëw teg ko ci li charte bi li mu wax mooy démocratie, conquête pouvoir ci jàmm ak dal ak li constitution permettre. wax ak Sénégalais yi jaay leen projet buñ ko gëmee bu ñu demee fa ñuy tànnee su dee doy nañ leen ñu tànn ñu, jaaruñu ko ci voie militaire wala beneen voie. sëriñ bi li xaw a ñuul ci mbir mi rek mooy bu dee ay nit dañoo jóg taxaw ne nag jiw du egg fa ñuy tànnee, foofu la problème bi nekk. waaye nit jógee ne jàpp nañ ni ànd naa ak doole te askan wi ànd naa ak moom ba dinañ ko faqatal ba du egg fa ñuy tànnee, foofu la problème bi yëpp nekk. bu ñu bàyyee ñëpp ci seen teef ñu egg fa ñu war a yegg, Sénégalais seet ki leen doy ñu tànn ko, coow du am. waaye ne yor naa sama justice te dinaa faqatal kii ba du egg fa ñuy tànne te lim bu takku ci Sénégal su ma ñemewuloon yàlla sax dinaa ne su ma ragal yàlla sax naa ne li ëpp ci Sénégal ne ñun gis nañu suñu bopp ci lii, foofu la coow li yëpp nekk. moo tax baaligu amrihi d'accord naa ci baaligu amrihi maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsik. ay yooyu nu yóbbante la ko incha allah di ko jumala ko xam na bu yàlla ne di nga egg bu soobee nag moom a jaaxal boo ne di nga egg incha allah bu ne itam ubbil na nit xéewal jëm ci moom amul kenn ku ko mën a teg incha allah bàyyi xel loola bàyyi xel yàlla soobee xin ma dolli la loolu jërëjëf nga daar loo ko nga jërëjëf xam ne nit bu ne woon tey di nga dee te sa bakkan waru faayam alal kenn mënu ci dara kenn mënu ci dara loolu balaa egsi sa fekk dëgg la tal dëgg loolu ma doolee la ko ñun nag duñu ay sëriñ yi tëju rek yor suñuy kurus yi non non dañuy suivre actualité dañuy suivre actualité di ko faram-fàcce ngir yu mel nii moo tax parce que am na fu bu fa réew mi tolloo ñun ñuy génn arbitre ba pare nag fexe ba li ñuy wax ñu bañ ci fësal benn par